Cheikh Mahamad Lamine nee na dégg naa ci Sëriñ Tuubaa mu wax ne sama wayjur de bëccëgub altine la tolloon ci waajtaayu dellu ca boroomam maanaam ci la doon sukuraat booba laa ñëw ba ci fa tolloog boppam ma toog fa wàcceel ko alxuraan ba mu jeex ca guddik talaata ga la wuy ji boroomam. sëñ Mahamad Lamine nee na bi sëriñ Moor nelawee ci lañ ko yóbbu deqale denc ko fa foofa la xabram nekk ñu di ko siyaare nee na man mii sax sant na yàlla ci la ma siyaare barab ba. ba ñu demee ba àgg deqale nag ba waa réew ma dajafa ci mbooloo moo xam ne kenn mësula gis mbooloo mu toll noonu ñu dal di jiital ku ñuy wax sëriñ Tayba Muhammad Numbe Maar Sill biñ dencee ba jullee sëriñ Moor ba noppi nag sëriñ Tayba daa digal mbooloo mi ne leen ñu ànd ak dal te dégloo mbooloo mépp dajaloo def tekk di ko déglu sëñ Tayba daal di jóg taxaw wax ak mbooloo mi waar leen jaal ñépp ci kàddu yi gën a rafet daal di jagleel sëriñ Tuubaa njaalum boppam ndax ni sëriñ bi demee woon ak waay juram. ci noonu ci la sëriñ Tayba laajte daldi ne ana sëriñ Bàmba boobu noonu lañ koy woowee sëriñ bi daldi koy wuyu fekk booba ma nga taxaw fu sori ca ginnaaw sëñ Tayba ne ko jegesil sëriñ Tuubaa daldi jóge fa mu taxawoon ñëw ba gën a jege daldi taxaw foo xam ne ñoom ñaar danañ gisante te su waxee dina ko dégg te dina mën a tontu ci lu dul muy yëkkati kàddoom ci kaw. li taxoon sëriñ bi def nii nag mooy daa bañoon a jéggat ci biir mbooloo mi sëriñ Tayba jaal sëriñ Tuubaa ca kàddu yi gën a rafet dal ne ko nag dama bëggoon buñ jógee fii ñu ànd maag yow ak kilifa yii fi nekk te doonoon say wóllare baay ñu dem ca dammel ba di Lat Joor su ko defee ñu jaal ko kilifa gii fi bàyyi ko njaal mu sedd xolam ndax sëñ Moor mii kat xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon te daan na diisoog moom ci mbiri diine su ko defee suñ demee fa moom danañ waxtaan ak moom ngir mu teg la fa mu tegoon sa baay yow it nga féete ko fa ko sa baay féete woon te yaakaar naa loolu moom doo ci gis lu dul aw yiw ak teraanga xalaat bii dal laa amoon yow nag damaa xamul noo ko gisee. sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko li nga wax ci njaal mi nga ñu jaale ak dénkaan yu rafet yi ñoo ngi koy rafetlu bu baax yàlla na leen ci yàlla fay aw yiw te fegal leen bépp lor daal ne ko amaa nag li nga wax ngir ñu ànd dem ci kër Damel loolu moom du sama mbir ndax man duma dem mukk ci buuri àdduna yi te xemmee mu ma dara it ci seen àdduna ji te duma sàkku teraanga mukk ci kudul yàlla miy buuru buur yi. bi sëriñ Tuubaa tontoo lii nag mbooloo mépp mel ni ñuñ dóor ay yet seen dënn rëcc waaye gaa yu baax ya fa nekkoon ñoom dañoo yéemu woon lool ci baat yi sëriñ bi wax ndax koo xam ne seen doom la mën a wane ginnaaw nii àdduna raw leen fuuf ba teg ay ndëggoom ci seeni loos loolu daal naw nañ ko ca lool. waaye nag li ëpp ci nit ñi ñoom li leen yéemoon ci mbir mi mooy teraanga ju tol nii ak occasion bu réyee nii nu ko nit di amee ba noppi di ko wan ginnaaw daal ku ànd ak xelam du ko def. ñu tàmbale nag di ko jiiñ ak dese wala wére di xel sëriñ Tuubaa dal di ciy bind ay bayit def ko yaari dog wu njëkk wa moo tàmbalee ci xaalu safihun li sarfi anhumu basari nit ñi de nee nañ dama dese li tax ñu wax ko mooy dama bokkul ak ñoom gis-gis ci mbiri àdduna. weneen dog wa ca des nag mooy fi muy waxee naan qaalu liyarkan li abwaabi salaatini tahus jawaiza tughni kulla ma xiini sëriñ Tuubaa mu ne leen nit ñi de ñi ngi naan ma jàngal dem ci kër buur ya ngir nga man faa amee alal saa su ne ma ne leen man de yàlla doy na ma te doyloo naa ko te lu dul xam-xam ak diine aw ma ca soxla yaakaaruma mbaa ma ragal kenn ku dul yàlla sunu borom te moom day doy na ma sëkk moo may woomal te moo may musal moo man sax ku ma fekk may jël samay mbir di ko dénk ñoo xam ne mënaluñ seen bopp dara loo may wax wala sax bëgg poñetum àdduna mii nan la may jaralee may dëkk ak ñoo xam ne seen kër ya mooy jardin saytaane yi. man daal su ma amee njàqare mbaa ma am aajo kenn rek laa ci yaakaar ngir mu xettali ma ci te kooka mooy borom aras kooka nag moo may dimbale te dara tëwu ko te lu ko soob rek kay am moom yàlla de lu mu bëgg mu am loola daal di am fasaasa lu mu àppalit saa yu waxtu wa jotee mu am kon nag yow mii di ma yedd xamal ne man de jëruma yedd ndax su dee sama ñàkk àdduna gii rekk a tax na sa xel dal te nga xam ne
loolu man tiituma ci benn yoon. su dee nag sama sikk mooy ñàkk dëgmal poñetum àdduna mii na leen wóor ne sikk soosu moom sikk su gànjaru la ci man te awma ci lenn lu may rus.